10 avril 92 à Sédou, Sadio Djoudouga. Benat, Nyariat, Nyepéat. Fuki attaque Ben Nganyak sa papa. Yombul ci xalé bu toll ni yow dékuko sa yaay sa nijaay ak sa mam ñola yar sa wa fami toll lañ xam yow football nga bëgg da nga bëgg mëne Ronaldinho waye duñ ko nangu da nga dëgeur bop di nga top li nga bëgg tawé nga dëkk ba ñoo nga Dakar dem nga Sembour def nga ay test té jall nga légui yaang génération foot ci place bu woor Sadio juroomi ati di ñoo di nga ci tukki da sa wa fami kenn du ko yek sa yaay jour bi nga koy wo di ko wax du ko gëmé du gëm ni dom ji jall na dem ak ci yoonu tek janvier 2012 commencé nga football FC Metz club France def nga fa 19 match waye sa talent ba tay feñagul Sadio saison bi di ñew club bi na Red Bull tamu nek autrice teñ la fay xass bu bari pour nga ñew fa ak club bobu di nga duggal ba doyal di nga jël tamit championnat autrice 2013-2014 ak coupe autrice 2014 waye dess na da di nga changer wat club 2015 yaang championnat Angleterre ci club bi ñaan Southampton duggu nga ci histoire championnat bobu ndax lan ci ñett minute da duggal ñett but lu musta am c'était le 16 mai 2015 face à Aston Villa 2016 Liverpool dafa barré ci yow 35 millions d'euros lañ da jox pour nga ñëw fa bi nga ñëwé Liverpool yow Salah ak Firmino lañuy wowe le triplé magique sa claque des buts motaxit def nga lu sénégalais mësta def 2018 dem nga finale Ligue des Champions ñako waye 2019 ya ki ko mom waw jël nga Ligue des Champions sénégalais yépp contane nañ ci yow lenn mo la déssé muy coupe d'Afrique ak coupe du monde Sadio da nga téla xam li nga bëgg top ko ba yalla may la li nga am yépp nit ku nekk am na yoon mo xam mu top ko wala mu bañ ko top mu xam ko wala mu bañ ko xam ba yow Sadio sa yoon xam nañ ko te moy yoonu jambar et mérite bien des pouces bleus